nehna ba jegi dayo kasbe mo ngi dogo te lajun payo mais sama dundu metti per bi deke atte ñakal même bu may fo ci sama gemu ne ma ngi len tankal hey jangal mom len la sant bro oui allo père oui fils père c'est lo nek père oui lena mais dek dam mel fof neexna ci yow de père yow xam nga sop gar yow mom jam lay dund quoi mom xam nga mom no stress lay dund oh fenna ci kanam gi merak fils yeah fils yow man ci xal nga mo day ah père bu lo wax lolu bu lo wax len fils yeah non yow ba yow xam nga man non yow tamit xam nga mom moy lolou xam nga yow xam nga ne businessman bi ak affaire ni mi demé yow xam nga sa fils champion la xalé mom lañu wër ci temps bi ci vois légui temps ma tiyam gëna xam dama kay yow nan de nga yow xam nga mo moy lolou non temps ma kay gën kab dara neeku tusi man fils man dom so baye nan tele nan te nga wara ne lolou deug la ya yow la andru no man bo mo fage sax jeexul dem wo wa wa mo jeexal rek nga may wo defo père bon ma kasse wa bon la mo rek ba bon ma kasse ga moy pisine pare bi tamen xam nga li yow virement bobu suma ci jende yere rek wa calisson rek suma fi jende mu jeex ci wa xama sa pe sa dom estara ko bu tax sama pop bi comme ni ngoy defé diko di tax mo bu jaay ci game ci game bi mo tax la nek ci dalla bi wa ci game bek sen nonu ni ngou di yepp tudé awma game awma game mo tax estara bi ni nga tok fu dalla bi di ma wo xam nga bo togué ci def di ma wo lo bëgg ma def wa iya man xam man ak budul concert nak duma genn galé bi buma genné xalé dañ may sonal quoi té wa des fois ma tok di das taxi ak yoy nonou tu vois ak kañay nek fi xam ak kañay dañ lay togn quoi boy kañay ay wa yeah bul khalat arna ci tañi waye la xalé yi mom ya ci mëna ar sax bok yeah dama gën réussir limay da ci yow ni da juma ko pour yow dama nek sama fils bo xamni ni yow dama la bëgg ni dama la préférer ni dama am do ko arrivé dama bëgg nga xolal nga waye don ay koron sénégal don ko té yeah ma wéraw ma ko fekk ci ko man ak lol na colonel bobu nonu xol yow dama wara doono sa trondo yow ma koy raw yow sa trondo colonel bu mag la won ay amerique fepp la dan dem ku ko xam do koy laaje colonel xarifa ci est-ce que ko la tudé est-ce que koku ma koy raw yow mo ro moy xamuñu la dañ len di rombu non la démé nak non la demé nak mais yow ya war di def différence quoi parce que wouruma tok tamit di kay yenn kay metti ni essence sax mo lolon business yu bari mangay raté defal différence bok mais amou rogal defal différence dal defal ben virement un dal defal ben virement légui ni sama téléphone un dal defal sama virement waaw amna ben ki buma la waccalon ben application waaw defal virement toujours rek gabbi kay dafa waaw gabbi sax jéna dara neppi ci gabbi waa balé légui man ma lay xaar waa défal lu gaam ok waa bu ragal dina am bu la défal légui ah ñoo far waa ma lay xaar répère dama muju taxaw ni ni xam rek di ralentir pour wax ak yow wa nga dëgg yow fi défal li ma la wax dina défal firma légui waa yow doxalal yow
Salaire bi may gis muy dégager du jogé ci wañ bi ni c'est vrai que ñeen ñu véhicule mettre ci wañ non mais yalla bax la dér lé rek gawal nak dama bëgg téel paré réte dama sonu bëgg téel yow da nga fuy dé bo xé dama koy bayé légui nga lay gawal ko rek sama xéré ni ahari actuellement situation galib ñu démé ni yow lan nga gis ni bo mom na wara def ba situation bi changé quoi. Parce que actuellement, il me demande, c'est très dur. Non, bah, c'est qu'il y a choisi mettre une alarme. Mon argent est de flou moment. Dixième, le moment de flou moment. Et ça, il n'y a pas de rien. Voilà, on a mal fait comme il est de me pour mon aide de son papa. Mais dernier jour, sur mon situation, il est gentil de le garder à base aussi. Boy, son na barki yalla boy yow kanu mo sonu sa yo ben solution mo fi am ñu wa pa bi no boy pa bi duma ko so de ko xamal lenen bu do do pa bi boy momo umple wo limay dund ak pa bi ci galé bi fi gis nga dafa jël boy bi muy colonel sama rek tek ko sama kaw limay conseil moy gëni wajur rek lay doon buñ mësa ne sama wajur limay jëma nen la ko ñom doj lañ ñu doon ay nen suñu dalé seen kaw yaax ñom suñu dalé suñu kaw ñu yaax liñ war kon moy ñu naxanté ak ñom bëggul sa carrière mais talent baang ci xam baang ci ñun ñong ci lepp luñ mën dinañ ko def pour yow mais dañ naxanté ak ñom dëgg rek sama man yaalla baxna quoi yaalla baxna parce que man tam boy xol garage bi ñu daan doxé doxatu ko quoi ko sa quoi ñu jëw ko daan et tout ça quoi mais bi neex wala muy naxari nan xam ni ndogalu borom bi la rek ta tamit ci walu sey bobu nga wax buul japp ni par force da nga wara sey ko ñu bu ci jotté bu app bi jotté amul len lu koy téré nek quoi da nga gëm sa bop bay japp ni moy lolu quoi digen nga te tamit lu yaax sa dafa gaaw nga gëna moy gëna s'abstenir quoi comprends life bi mom da ngay jëma fukki ci sa bop rek li dess mom nga baye borom bi mu géré metti na trop man mom suma sen situation de venir ma ci wara gëna fami en tant que taw pa bi nga légui mo tout dara jëm na mak et tout ça quoi mais yalla ji mom gëmul nelaw te mo ngi sétane quoi muy guddou wala muy naaj man amna yakante ni dañ ci genn comprends bu mësa def sa xel kan ni da nga wara def nak suru nonu pour am dara quoi comprends do rek la am ci luma lay wax quoi ñu gëna gorgol parce que wajuri tamit dañu compte ci ñun comprends da nga may ci goor ni comprends da mu gëna xam goor ñeeké muy man muy sama mom ci man la ko ñëkk quoi wala quoi metti na de way yalla baxna fene bis yalla dina ñew dina ñu tek loxo yalla bax seen mu yalla baxna quoi rek gëm na ngeen ci gën ngeen ci gën baax man amna yex bi te gëm na lolu mais limu wax ñu ci baaxal baax comprends deug na la voilà ay ko lu gaaw bo dama dama bëgg té rek dafa na son tro mama ñu no la xëgë won na rek ngay def té boy umplé woone pa bi daf may téré rabbi té bu ma ñëwé naan ko diko waxé pour ben aide mu jappalé ma sama concert bi lolu père bi daf may xamal rek mais duma fajal pa bi bañu la dé peut-être nak mal entendu mom mais li war ak yow def ko
mom deful li war ak yow mais yow li war ak mom def ko boy ki wajur la du mu raw aduna du neex ba mu naxari bañ jur len ñun mën ta nek suñu wajur rek lañu mëna doon kon li war suñu digënté ak ñom mo ñu def ko war paré tan kenn ci li nga nek kon la sa rek la paré mom la gëna ki lool kenn waxatu ko mais yow li war ci digënté ak yow ak sa papa def ko bu nangu kenn duggu sa digënté ak sa papa muy sa rek ak ku munti doon man suma sagal nga wax nga wax ak mom am problème na ko na jëm essayer ba xam dafa lool man ma am dem am nguma rek lañu wat vite fait dafa lool fekk yow nga ray ko leg leg